tey ñi ngi ci xasiid ak mafatihul bishri suñ boroom mi ngi wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla ak malaayikaam yépp dañuy julli ci yonente bi kon nag rek waaye yéen ñi gëm dee leen julli ne yàlla ak malaakaam ci yonente bi tey sëlmal ci moom moo tax sëriñ bi di wax fii yallaahu yow yàlla yaa faa'ilu yow aji def ji yaa muxtaaru yow aji tànn ji salli yàlla nga julli xalaa man ci yonante ba nga xam ne ismuhu aw turam al muxtaar mooy ku ñu tànn ki yow yàlla yow mi nga xam yaay def lépp yaay tànn ku la soob maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi nga xam ne aw turam mooy al muxtaar kooku mooy kan sayidna sunu sang muhammadin muhammad wa sallimi te nga sëlmal wal aali ak waa këram wa sahbi ak i sahabaam wa allimi te yàlla nga xamal xal bi sama xol kooku mooy sunu sang muhammad yàlla nga ko dolli kóolite moog waa këram ak i sahabaam te nga xamal sama xol